entre Ageroute mi demandé Mbaye Faye mu continuer dina ko fay 1 milliard et quelque ak Mbaye Faye mi toog di xaar pour mën a continuer les travaux ndax lañ ko waxoon au départ ca contrat bu njëkk ba dañ cee yokk kon xaalis bi daa war a loolu xel mën na koo nangu loolu laa lire man. ñun nous sommes des jeunes de la Médina ñu conscient ci tournure bi quartier bi di jër ñu gis fi assez de choses yoo xam ne ni muy doxee neexuñu te mënoon gis nañ ne ñun mën nañ apporter suñu pierre à l'édifice donc c'est pour cela qu'on s'est concerté entre amis ñu gis nañ war nañ mën a tabaxal mouvement boo xam ne dina jëmmal Médina dina dooleel Médina te dinañ andi contribution ci secteur yu bëri ñëwuñu juste pour critiquer dañoo ñëw pour proposer waale ay solutions sur tous les volets que ce soit ci sport cadre de vie environnement santé éducation sur plein de trucs dañoo am ay idées yu ñu ñëw pour indi ko on est pas là pour ñëw di critiquer kese dañoo ñëw pour indi ay solutions donc dañoo concerté woon entre amis gis ne war nañ mën a jëmal affaire yi bañ ko defee it waxtaan ak suñuy mag waxtaan ak suñuy am di jàmm wër ci koñ yi wax ko gars yi gis nañ ne intéressé na leen mais nag lépp loo gis daa am lu ko sabab boo gisee ñu bëri gën a intéressé wu si projet bi mooy dafa am lu ñuy dund jamono ji mooy problème assainissement. parce que Médina tey boo xoolee Médina yëpp yàqu na tey Médina nit ñi amatuñu fu ñu dox tey Médina tey nit ñi amatuñu fu ñu toog nit ñi mënatuñu génn seen buntu kër yi toog féexlu ndax ay tali yu salte ndax ay tali yu bon trottoir yi nit ñu ngi koy defar te nit ki mënoo kuule te defaroo fondement mooy lan mooy trottoir yi ñuy defar nañ ko bàyyi ñu wàcc ci suuf mooy maanaam tali bi set tali ndox yi taay yi yëpp dañ parce que maintenant boo xoolee yàqu na trop te monsieur le maire ñu ngi lay ñaan monsieur le président aussi ñu ngi lay ñaan bu dee yéen xam ngeen fi ren bi commencé ngeen ñëw jàppale ñu ñëw defaral ñu sunu Médina bi mu baax parce que nit ñi sonn nañ trop. on a un sérieux problème mooy li ñuy dund ñun ñëpp kenn mënatul génn sa buntu kër toog fa à l'aise ndox yi dañuy xeeñ suñu doom yi mënatuñu foo amuma doom sax mais suñu rakk yeex yooyu mënatuñu foo tali bi yow wax oto yéen a koy buuxante stationnement bi nu leen neexee la ñu stationné on a un problème ak les horaires là yi nga xam ne dañu ko indil si biir quartier bi est-ce que yaa ngi comprendre cadre de vie bi c'est pas assez paisible jot nañoo am suñu benn membre boo xam ne sax à cause de loolu la am problème ba membre dafa mujjee décédé ndax dafa génn fakastalu ci loolu rue 22 ni mu mel c'est devenu impraticable. tey boo xoolee koñ bu nekk bu tawee rek day mel ni maara day taali koñ mu nekk bu tawee rek day taa nit ñi duñu mën a génn da ngay am malade ci biir kër yi sax doo ko mën a génn doo leen mën a génnee te monsieur le maire ñu ngi lay lancer message nga dimbali ñu nga jàppale ñu noo ñu mën a jàppalee nga defal ñu suñu Médina ndax jeune Médinois yi sonn nañu ndax Médina yàqu na trop noo ñu mën a jàppalee ci assainissement yi noo ñu mën a jàppalee ci ñu defaraat tali bi goudronné waat tali yi delloo Médina nu mu meloon dina baax rue 31 yàqu na carrément 39 rue 22 kenn waxatul kenn xamatul ni mu ndurul. donc dañoo gisoon ne ñun en tant que jeune Médinois am nañ droit dem vers les autorités compétentes ñi nga xam ne ñun ñoo leen jiital posé wu ay questions laaj leen lan moo waral ak lan moo tax lii am pour un premier temps bu ñu waxee lan moo ko mën a solutionner ñu ànd ak ñoom dem solutionner ñu ko suñ ko mënul solutionner it ñun ñu wut beneen alternative bu ñu jaaree pour solutionner ji lii parce que ça pas continuer waaw dañuy dund calvaire depuis 3 ans te dañoo gis ne am na yeneen quartier yoo xam ne ñun ak ñoom lañ gasandoo on a vu le cas de Dieuppeul on a vu le cas de Castor te dañ leen gasal suula leen tey on a vu même une partie de la Médina boo xam ne dañoo taxaw fermement ne bu ñu gasee seen koñ dañ ko suulaat tey donc ñooñu dañoo solutionner seen i mbir te ñooñu li ñuy def ñun mën nañ ko mais on va pas user de violence dañoo bëgg a def lépp ci jàmm moo tax it dajaloo nañ ñun en tant que jeune dans un cadre paisible waxtaan ba jiboo ci ay cadre. c'est avec tout le monde qu'on fait le monde parce que adduna mag xale ndaw noonu la demee donc day am xale yu ndaw nag parce que puso bu réer la rek xale dina ko for mag dina ko for bu ko xale yu foree fekk ñun ñu doon nelaw ñu jéem a yeewu biddanti bërit dem ànd ak ñoom jëm leen nag xelal moo tax ma ne la il faut être raisonnable c'est là indi la raison pour ñu def ko ak xel sama morom yi nekk ci biti tamit ñu ñëw épauler booy yi c'est-à-dire comme que dem nañ ba booy yi for bagage bi ñun di science on était impuissant xamatu niñ ciy doxee bu ko xale yu foree ñu ñëw ànd ak seen mouvance mais dans la discipline dans la clarté dans la discipline encore une fois pas de casse pas de toj pas de rien ñun xamuñu yooyu bokkul suñu programme booy maintenant philosophie la booy maintenant ci moyenne la xam nga booy maintenant philosophie la moyenne la. waaw léegi on a décidé d'aller voir les autorités compétentes pour jéem a waxtaan ak ñoom ñu wax ñu lan moo waral lii ak quelles sont les voies à emprunter pour ñu jéem ko solutionner. booy maintenant bu njëkk fu ñu dem jot naa bouger tuuti mais fu ñu dem booy maintenant leader lay doon ku mu neex noonu la demee ku mu naqari noonu la demee waaw loolu leadership boobu waruñu ko ñàkk
mais bon lépp loo gis rek dafa am lu ko waral ñun on pense que nous sommes je dirais pas différent mais dañoo am beneen approche bu ñu gisee mbir bi te dañoo jàpp ne ñun war nañ mën a yokk suñu xalaat mooy li ma la doon wax rek ñëwuñu pour casse dañoo ñëw pour indi ay solution loolu lañu gën a tax a jóg dañoo ñëw pour indi ay solution dañoo gis ne association yu bëri dañuy ñëw pour casse ñu dañoo ñëw casse ak indiwaale solution looloo ñu indi mais pas casse rek dañoo bëgg a indi suñu différence par rapport ak yeneen association yi on veut apporter un plus par rapport ak yeneen association yi li ñuy proposer. looloo commencé jaxasoo lu ne nag xëy na am na lu ko waral parce que des fois aussi dañuy dem ak suñu xel parce que on peut avoir raison mais quand on n'est pas raisonnable on risque de perdre la raison c'est-à-dire foog ñu xool li ñuy dox lan la ak li ñuy kaas lan la ndax li ñu tàmm dañu bëgg a indi leneen parce que gis nañ li fi ne yëpp ak gis nañ ñi fi ne ñëpp mais xëy na gis ñu suñu bopp ci ñoom ni ñuy doxee ñu ne dañuy bëgg a indi suñu wàll ci mbir mi. on a un projet boo xam ne c'est un projet économique ñun on pense que Médina toll na foo xam ne maanaam jeunes yi mu regroupé war na am économie bu ñu générer suñu biir ñun war nañ mën a mayante xaalis suñu biir te dañuy seetlu ne ay affaires yu bëri dañ ko fiy gis da ngay gis un chantier boo xam ne day taxaw Médina nga gis ne Médina y a des ouvriers qualifiés qui sont des jeunes qui ont eu leur formation ay gars yoo xam ne dañoo xam li ñuy def mais da ngay gis ne yeneen ouvriers yu jógee yeneen gox ñoo koy def pourquoi pas ouvrir une plateforme boo xam ne day réunir tous les ouvriers de la Médina ku si nekk xam sa compétence bés boo soxlaa ouvrier yow tey t'auras pas besoin di dem jëli ko feneen da ngay dugg juste suñu plateforme gis ne am na ouvrier bu dëkk tel rue moom laa soxla qualifié na ci lii ma ñëw indi ko mu defaral ma ko éducation dañ ci am ay projet parce que ñun gis nañ ne Médina jàng bi dafay xaw a sooxe waaw te dañu gis ne plupart des jeunes dañuy jëm topp modèle classique bi dañuy dem jàngi ji enseignement général ak yenn affaires yi dañoo gis ne ñun suñu mairie war nañ mën a waxtaan ak ñoom ñu xool les voies et moyens ñu mayee booy opportunité ñu def formation professionnelle spécialisée aussi ay métiers parce que déperdition scolaire bi jamono ji bëri na fi te booy seen problème majeur mooy ils veulent se former dañoo soxla ay métiers te métiers yi dañoo toll foo xam ne da ngay dem di ko jàngi ci école yi dañoo bëgg suñu mairie di ñu accompagner di may booy ay bourses d'études parce que ñun jot nañoo dem ci école yi gis nañ ay booy yoo xam ne seen i mairie ñoo leen di attribuer ay bourses d'études ci école de formation professionnelle yi pourquoi pas Médina ñu ngi lancé appel bépp jeune médinois boo xam ne avenir u Médina intéressant la cadre de vie bu baaxu Médina intéressant la gis nga ay opportunités yu ñu mën a apporter quartier bi nga ñëw rejoindre suñu association waaw di wax ne tamit waa Médina yëg nañ ne am na association yu bëri mais dañ leen di wax ne juste mbooloo mooy doole ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy xeex waaw bu ñu mënoon retrouver autour d'une table dinañu arranger trop ñu wax ne suñu mag yi ñuy ñëw di ñu magale nañ fexe nu ñu fédéré booy ñu réunir autour d'une table parce que bon énergie bu positive la ñuy dégager ñun ñëpp le seul truc mooy dañuy agir en ordre dispersé kon waroon nañ gën a mën a daje jéem a xool nu ñu boole suñu doole parce que mbooloo mooy doole mënuñu ko ne di agir en ordre dispersé ba pare bëgg am li ñu bëgg comme que ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy kaas maa ngi ñaan suñu mag yi ko mën a dox ñu jéem a fexe nu ñu dajalee association yëpp ñu toog autour d'une table xàccendoo dóorandoo parce que mbooloo rek moo mën a indi doole quoi loolu rek ñuy may ndam